سميعا صلوا على مصطفى يا كل ما صلوا على المصطفى يا كل من سميعا صلوا على مصطفى يا كل ما سمع صلوا على المصطفى يا كل من أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla ñu yàlla boole baal di nuyuwaat bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooy kilifa diine yi di ci jiital sunu buntu ci kër maam Cheikh Seydil Hadji Malick Serigne Babacar Sy Mansour ak njabootu maam Seydil Hadji Malick yëpp ñi ngi leen nuyu bu baax di leen ziare noonu la ñuy demee ba Touba nuyu xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassir noonu la ñuy demee ba fi nga xamante ni mooy kër Cheikh na Cheikh Saddu nuyu xalifa ba waaye ñu ñëw fii ci Laayeen nuyu ki nga xamante ni mooy xalifa bi nga xamante ni moo fi wuutu magam ju baax ji waaye nag wuutu fi góor yàlla bi barki Demba Njaay rek di ñaan yàlla na yàlla woyofal yan wi ci kawam ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem kilifa diine ak mboolem kilifa aada ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. di nuyu téléspectateur u Jama TV yëpp di nuyu sunu DG Haji Wuri di ko ñaanal yàlla na ko yàlla sàmm yàlla may ko gudd fan yàlla aar ko sàmm ko làq ko fa yàq yeggul ci barki yonent bi ak mboolem technicien bi nga xamante ni yaa ngi liggéeyee fii ci Jama TV ak mboolem présentatrice ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu ki nga xamante ni nag kenn ci man di sama baayu xol di sama sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Djamil ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Djamil maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar bu baax di ko ñaanal yàlla naal yi mu naal kër baayam bu tedd bi ak kër maamam bi yàlla na ko ci yàlla defal ndam yàlla mottalil ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njabootu maam Seydi Djamil bi yëpp waaye noonu la ñuy nuyoo nag waa Sénégal ak li wër Sénégal yëpp di ñaanal ñi nga xamante ni caabi daf leen fay te ginnaaw yàlla na leen fa yàlla génnee ñi nga xamante ni ñoo tawat yàlla na yàlla saafara leen ñi nga xamante ni ñoo dawlu yàlla na leen yàlla jéggal téeram leen bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mboolem ku ñu doon seetaan rek wala mboolem ku ñuy seetaan rek ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di ñëwaat suñu émission bu tedd bi waaye suñu émission bu màgg bi di émission diwaan bi tey nag ñu am fi gan yi tedd am fi suñuy soppe waaye am fi suñuy sëriñ waaye am fi suñuy xarit ñu bàyyeekoo fële ca Mbuur ku ci nekk xam nga ni Mbuur ak Dakar sore na waaye yonent yàlla Muhammad jaral leen ñu pëddal seen tànk ñëw ngër taataan yiw fi nga xamante ni mooy fii ci Jama TV ki ci gën a ràññee rek di suñu ustaas waaye di suñu sëriñ waaye di suñu soppe di ustaas Teex Meng ànd kook ay rakkam waaye ànd kook ñi nga xamante ni ñooy ay soppeem waaye ànd kook ñi nga xamante ni nag ñooy ay am di jàmmam ñëw fii ci télévision bu mag bi di Jama TV tey nag ñoom lañ fi war a dalal ñu war a waxtaanee jikko yi waaye war a waxtaanee Seyduna Muhammad waaye war a waxtaanee Cheikh Seydil Hadji Malick jàmbaar ji waaye war a waxtaanee nag dooram ziar général muy Cheikh Seydi Aboubacar Sy macha allah comme xam naa dañuy jox Serigne Cheikh wala oustaz Cheikh mu nuyu téléspectateur u Jama TV yëpp ngir ñu mën a dugg ci waxtaan bi incha allah oustaz ñu ngi lay nuyu di la ziar. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم الحمد لله رب العالمين الذي أفاد من علومه وأسراره على قلوب العارفين الأولياء أهل التقى والنقى بالاصطفاء والاهتداء والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم إمام الأنبياء وخيرة الأصفياء وعلى آله الطاهرين وصحابته الأفوياء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين tabarakallahu ñu ngi nuyu bokki téléspectateur u Jama TV ñu ngi am mbégte lool fa tabarakallahu ci teew ci plateau bi
ñu ngi koy dégg lu yaatu fa tabaarakallaahu di rafetlu liggéey bu sell bi nga xam ne suñu mbokk Jamil mu ngi ko fi jaarale fa tabaarakallaahu ak mbokk yi ñu fi dalal ñu ciy bég lool di kontaan tabaarakallaahu ci doxalin bi dëgg la waaye di wax rek alhamdulilahi rabbil alamin comme ni mu ko waxee fas yéene nañ ñëw rek incha allahu ànd ko ak yéen fa tabaarakallaahu fàttaliku mbindu mag ñi waaye jàngat ci tolluwaayu jamono fa tabaarakallaahu def lu ñu tudde al irshaadaat nga xam ne loolu mooy dëggal kàddu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca ba mu defee xajjatul widaa mooy balligu nii jotalal leen ma fa tabaarakallaahu loolu nag tey ji képp koo xamee ni kii yàlla ngi dogal nga xam benn xaraf rek loolu sas la ci yow pour nga jàllale message boobu dëgg la ko defee kon ñu ngi nuyu téléspectateurs yëpp tabaarakallaahu waaye di nuyu bokk yi ñu bokkal plateau bi nga xam ne suñu njabootu bopp la muy Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Diakhaté wallaay tabaarakallaahu Haj Mor Haj Cheikh ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara ñoom itam di bég di bokk ak ñoom ci plateau bi ñoom la ñuy àndal ci Mbuur fa tabaarakallaahu ci gox bu ne dëgg la waaye ñuy ay nit ñu disponible tabaarakallaahu am taxawaay loolu dëgg la kon ñu ngi rafetlu émission bi dalal bi ñu ci dalal waaye di wax alhamdulilahi rabbil alamin macha allah oustaz yow it ñu ngi lay fay nuyoo bu baax di la sant si sa teewaay si sa ñëw ak si sa ñëwin di rafetlu teewaay bi bu baax a baax di ñaan yàlla bépp am daax boo fi yëkkati rek yàlla na ko yàlla def yiw sotti ko ci dëkk bi sotti ko fii ci télévision bu mag bi di Jamaa TV ñu ngi kontaan nag ci sa ñëw bu baax comme niñ la ko waxee woon rek si sa ñu njëlbeenu wax ënd nga fi sa bopp waaye fekk nga fi sa bopp parce que lépp ñun la waaye lépp rek taalibe la waaye lépp rek suñu mag ñu baax ñi la ñoom ñi nga xam ne ñoo fi taataan yiw dagaan ko fi ba ñun ñu yàlla dimbali ñu màgg xàmmee mën jàng ba sof ci seen xam-xam lu néew war ko mën a waxtaanee yàlla na leen fi yàlla yàggal ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ay xalif général yàlla sàmm leen bu baax yàlla wéral seen cër yëpp yàlla guddal seen fan lépp di nuyu kilifa dëkk bi di président Diomaye Diakhar Faye di ko nuyu waat bu baax a baax a baax di ko ñaanal yàlla woyofal yoon wi ak mbooleem gouvernement bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar xam naa nag dañuy dugg ci li nga xamante ni nag mooy suma gaa yu baax yi moom sëñ Cheikh ak sañ seen bu rafet tey moom xam naa ku bëgg dégg yonti yàlla Muhammad rek waaye war a dégg Cheikh Seydi Aboubacar Sy Seydi El Hadji Malick rek boo déglu rek di nga dégg macha allah kon bu ko defee rek moom dañ koy bàyyi rek mu nuyoo nabiyee aywa wa bi haqqi jaa'ika innani laka ndeysaan والله يعلم أنني أهواك وبحق جائك إنني لك مغرم والله يعلم أنني أهواك وبحق جاهك إنني لك مغرم والله يعلم أنني أهواك وبحق جائك إنني Jamaa TV lay bakkal Seydina Muhammad لك مغرم والله يعلم أنني أهواك يا سيد السادات جي تك خاصدا أرجو رضاك واحتمي بحماك وبحق جائك إنني وجماعة TV lay bakkal Seydina Muhammad لك مغرم بالمستوى والله يعلم أنني أهواك والله يا ياسين مي لك لم يكن في
العالمين وحق ما لباك وبخاك جايك إنني وجمع تي في لاي بكل سيدنا لك محمد مؤرم والله يعلم أنني هواك سليل يا إلهي وجدي أن محمدنا المختار يكفى ما سليا يا إلهي وجزينا موضوعنا أن محمدنا المختار كسبيا ننتبه يا صليا يا إلهي وجدينا مولانا أن محمدنا دقل يوقفا ما سليا يا إلهي وجزينا أبا إننا أن محمدنا المختار في القدم إن من بعد طائر ولا من ثم ستة أشهر راك في الآخر يسأل يوقفا ما سليا يا إلهي وجزينا أبا إننا أن محمدنا المختار في الإدم إن والله أرسله للعالمين هدى ورحمة إذ مدى جدل يوقفا ما سليا يا إلهي وجدينا مولانا أن محمدنا المختار صبيا ننتبه يا في يوم الاثنين في سر المعظم لأبرى زمان يقل وقفا سليا يا إلهي وجدنا أن محمدنا المختار في الخدم إن وكان بدءا على خب الخلائق إلى أن جاء في الخار يقل وقفا سليا يا إلهي وجزينا مولانا أن محمدنا المختار bëgg sëñ Babacar loxoy waxatoo للجلي خائله فخرا وآلاله دقل يقفا سليا يا إلهي وجزي مولانا أن محمدنا لخيتي من الخيتي مولا إذ كرر القطع ومرات محمد جنجل اقرأ باسم ربك الآن ما مودون إذ كرر الخطأ محمد جنجل اقرأ باسم ربك أنت القاتل كسب سن بابا سني لو خوي كتب يننتي سني لو خوي إذ كرر الخطأ ومرات نبي جنجل اقرأ باسم ربك يا رما ما مودون إذ كرر الخطأ محمد جنجل اقرأ باسم ربك لخيتي من لخيتي مولا إذ كرر القطع مرتين جنجل اقرأ باسم ربك يا رما وإذ كرر الخطأ محمد جنجل اقرأ باسم ربك أنت القاتم من ذمي وأبا مرتعدا مما يرى فذئا وخائلا ذميل كما لا إله إلا إذ كرر الخطأ
أي مولفا باسم ربك أنت الخادم أنت بدفلني لخ خديجة سكنت بالقلب قائلة لم يخزك الله فيها ما مودون خديجة سكنت بالقلب قائلة لم يخزك الله في دارين سكن بقي الننتي بسوخي خديجة بالقلب قائلة لم يخزك الله فيها لا إله إلا خديجة بالقلب قائلة لم يخزك الله في دارين تنتي بدفلني لخجاءت لي ورخات وتخكي ما رولا وقال ناموس رما مودون خديجة بالقلب خير لم يخزيك الله في دارين تنتي بدفلني لخيا ليتني كنت في عسال من جد أي جزءا وكنت خيا لدى الإحرام مودون خديجة لا إله يخزيك الله في دارين بين دهلني لخلقين لم يزل يرجو من الله جار ما لا إله إلا لكن لا إله يرجو من الله عونا خير تنتبه دفلني لقيرجو يرجو من الله جار ما سيد أي مودن يرجو مولى يرجو من الله عونا غير أي جميل فبايا الكرا كرمن أنصار نملين تواوا سيتي سلمان لفبكم جار الجو للجود يرجو يرجو من الله جار ما مولى يرجو يرجو من الله عونا خير اسكي راح الجميل ndeysaan oh إلى الجليل ملبيا ndeysaan لما دعاه الرب ذو سبحان يوباي جميل سيدي محمد المنصور سي جميل بايم سيدي جميل سيدي بابا كرسي اسكي راح الجميل إلى الجليل ملبيا لما دعاه الرب ذو سبحان يوباي جميل oh ناداه يوم الأربعاء صبيحة ndeysaan فأجاب مولانا بدون التواني waay waxaatal loolu waay ناداه يوم الأربعاء صبيحة demal ci Seydi Jamil bi فأجاب مولانا بدون التواني يوباي جميل oh لنريو من قد كان قدمه من الأعمال بر طالب الرضوان waay Cheikh mi fan la nekkoon waay سباي سرين بني oh نم يا جميل tet ولا ترى غير الذي تبغيه من روح ومن ريحان بالله سنگ بانغ فاس بالله سنگ بانغ فاس sëñ bang boobu way woowu boo ko wayee léegi émission bi du egg ma ni sëñ Cheikh
ma ne woyoo boo ko wooyee émission bi du egg. kon jaarama Alaaji Mansour jaarama Alaaji ay Mansour jaarama ay Alaaji gàcce ngalaama Alaaji Mansour jaarama Alaaji ay Mansour jaarama ay Alaaji gàcce Mansour ngalaama Alaaji Mansour jaarama Alaaji Mansour jaarama ay Alaaji Mansour mën a may de yaa ñu ko defal wasaani Alaaji Mansour macha allah jamil nu ñu mel moom moo tax ñu mel ko ku ñu xool rek wallaahi xam ni ñun boo tuddee Seydi Jamil rek laal suñu xol parce que góor yàlla boobu noonu ah duñ ko xam de waaye nag suñu waxtaanee baayam ñu xam kuy Cheikh Seydi Aboubacar Sy bu ko defee Oustaz yow la ñëpp di déglu. waaw alhamdulilahi rabbil alamin aha suma salaatu wa salaamu ala rasulillah Moodu tabarakallahu macha allah alamin ah Cheikh Ahmad Tidiane mu ngi noonu ñu ndeysaan ngi tabarakallahu ubbi xam na waaw bunt bu yaatoo yaatu waaw fa tabarakallahu ndax baatu dégg nga ñëw partagel ma ñuy wifi bi kalimatu diiwaan fa tabarakallahu kalima la boo xam ne dëgg la maanaam fépp fu aw nit di dajaloo day dugg ci boobu kalima mooy lafzu diiwaan kon nag tabarakallahu ñépp ko bokk waaye nag dafa am li ñu tuddee xaasiya te mooy particularité dëgg la particularité bi tabarakallahu Seyid Cheikh Ahmad Tidiane Jaxate fa tabarakallahu jaar na ci wallaay ndeysaan ndax ubbee na ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ah xam naa li mu def moom loolu lu mu la beral la rek Moodu waaw loolu lu mu la beral la dëgg la ndeysaan pour wan la tuuti ci boppam looloo tax fa tabarakallahu mu dugg foofu waaye alhamdulillahi rabbil alamin comme lafzu diiwaan bu ñu ko waxee kalima la boo xam ne tey ji mbooleem koo xamee ne kii yaa ngi ci àdduna rek génnuloo maanaam tey buqaa bi muy diiwaan wallaay ndeysaan kon xam naa inspiration kalima bi kan moo xalaat kalimatu diiwaan waaye borom inspiration bu rëy la yal na yàlla guddal fanam amin waaye amin barakallahu yàlla yokk ko allahumma amin waaw ndax day sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na man sanna sunnatan hasana dëgg la lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama wallaay ndeysaan tabarakallahu képp koo xamee ne kii gis nga sa bopp ci diiwaan rek tabarakallahu inspiration bi moo tax nga defee nag ñu waxoon ne rek tabarakallahu tey bu ñu ñëwee waaw ñu waxtaane rek maanaam tolluwaayu jamono dëgg la fa tabarakallahu ak yi ci aju te lii fursa la boo xam ne maanaam tey daf ñu dimbali ci pour ñu wax ak àdduna dëgg la mbooleem maanaam ittisalaat yi nga xam ne ci la nit war a jaarale kàddoom war nañu maanaam ki ciy wax ñu seet ko waaye li muy waxit mu seet ko ni muy waxe mu seet ko Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu est-ce que nee na wax dafa am ay cëslaay mooy kii wax ndax moo war a wax waaw muy cëslaay bu njëkk bi li muy wax ndax war nañ koo wax ñi mu koy waxal ndax ñooñu la ko war a waxal waaye fii mu koy waxe ndax fi la ko war a waxal su ma déggee sa wax sama sëriñ bu baax bi sëriñ Ahmada Sy dafa di wax ñett la rek foofa kooku ñooñu dëgg la tabaarakallaahu waaw kon mu ngi noonu foofa kooku ñooñu bu ko defee maanaam kenn ku ci nekk dëgg la dafay yell ñu war a wax ak yow dafay yell ki war a wax ak yow dafay yell fi mu war a waxe mu waxe fa mu waxee fa bu ko defee cëslaay yooyu maanaam bu tënkee wax bu boobaa wax dina mën a jariñ dëgg la boo gisee tey tabaarakallaahu ñu afal lii dëgg la lii di asawt al aswaat al aswaat fi mu nekk nii maanaam kàddu yi dañ ko ubbi wax dafa yaatu fi mu ne nii ndax réseaux sociaux yi kenn ku nekk ngi wax lii bokk na ci maanaam li ñu tuddee amrat alxayat yi dëgg la maanaam feebaru dund bi lompoñu dund bi jafe-jafe yu bari yi mooy kaddu yu bari yi nga xam ne
léeg-léeg nit yëkkati kàddu te moom li muy wax sax du ko maîtriser. wallaay ndeysaan. tabaarakallaahu loolu nag tey Sénégal daf cee jël raw gàddu gi. waaw Sénégal moom xaw ma lu fi tumuranke mais nekkatul wax. wax nit ñi moom dañuy wax rek. dëgg la bu ko defee nag. fursa bi ñu am tey occasion bi ñu am. mooy waxtaane li islaahil xayaat. qu'est-ce que ma baqiya fi zamanina maanaam waxtaane li nga xam ne mooy jagal pénc mi. ci suñu jamono bi tey. dëgg la. sallallahu alayhi wa sallam defoon na benn ishaara. te mooy la mu waxoon ne xayru quruni qarni. summa allazina yalunhum. wallaay ndeysaan. maanaam siècle bi gën ci àdduna mooy siècle bi nga xam ne. man sayyiduna Muhammad ci la génne àdduna. est-ce que. summa allazi yalunahu ba ko méng moo cay topp. mooy gën ba ko féete suuf moo cay topp noonu lay gënantee kon ñu toll ci jamono boo xam ne maanaam li sallallahu alayhi wa sallam doon wax saa ñu xëyee jamono di ko dëggal mooy tey ñun suñuy wayjur ñu ëppoon ay valeur fadail yi nekkoon ci ñoom ñun tumuranke nañ ko. waaye ñun itam ñooy ëpp suñuy doom ay valeur est-ce que gis nga tataabu boobu loolu dafay dëggal waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku nag jamono du ko weddi. moom yonent bi alayhi salaatu wa salaam bu ko defee nag li ràññeeku tey ba ñu mën a nangu loolu. mooy irtifaaul fasaad yi. dëgg la fi sattan nawaahi. est-ce que mooy maanaam yàqute. gi nga xam ne partout ci wàllu wu ne secteur boo dem. tey secteur yooyu am nañ ay ilal ay feebar. yoo xamee ne yii maanaam dañ ko war a faj. dañ ko war a faj. waaw bu dee secteur bi nga xamee ne bii tabaarakallah mooy diine ji tey lu ne yaa ngi ko ciy gis. dëgg la ci jëfin ci waxin. léeg-léeg ñu ne la diw kilifa diine la ñuy xaar mu ñëw toog bu addoo yow bu la yàlla dimbalee nga xam tuuti ci diine xam ne muy doxe da ngay daal di am gàcce. dëgg la ndax kàddoom. waaw boobu nag comme ñoom ñoo nekk au top ñoo nekk ci plafond bi. ñoo gën a kawe. ndax al ulama warasatul anbiya. dëgg la ñooñu ñoo doon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon ku leen ëppati tolluwaay ci garat amul. wallaay ndeysaan waaye dama ne tey. ku mel noonu da nga koy xaar mu ñëw addu. nga am gàcce. dëgg la kon massa keneen ak keneen ak keneen kon secteur yëpp moo am feebar. léegi nag dafay jaadu bu boobaa wàllu yooyu nga xam ne benn bu ci nekk feebar na. ñun ñëpp ñu xam ne kenn ku ci nekk. dóoral sa baaraam ci sa dënn wax ne anal mas'uulu an zalik. man maay responsable ci yàqute bi am. dëgg la alquran ne na zahara al fasaadu fi l barri wal bahri waaye bi ma kasabat aydi naas. wallaay ndeysaan kon ndekete jamono moom ni mu meloon. noonu la mel jamono. soppikul borom bi subhaanahu wa taala. yonent wax na ci xadis ne laa tasubbu dahra. dëgg la ana dahru. wallaay ndeysaan bu leen ŋàññi jamono man maay jamono. kon lan mooy jamono bi yàqu na. mooy bii ab yi mooy ñi dëkke jamono. te ñoo jeexital ci wàllu jikko yu suufe jikko yoo xam ne jikkoy bàyyi ma la ñoom ñoo dellu gannaaw ba yées lool. dëgg la suufe wàcc. loolu nag tey moo sabab. fi jamono toll fa. dëgg la bu ko defee kon ndekete bu ñu ko jiiñ ma sàmba rek bu ñu ko jiiñ ma demba waaye ñun ñëpp nañu taxaw wax ne ñun ñooy responsable ci yàqute bi nekk ci jamono. bu ko defee nag liqaa yi nga xam ne daje yi nga xam ne mooy daje yi ñuy jàngate. nga xam ne tey. képp koo xam ne yaa ngi jàkkaaroog ñun ci télé bi. ngay dégg kaddu gi. dëgg la ñu ngi lay passé message boo xam ne. maanaam dara mënu la jagal jamono lu dul loolu. waaye loolu mooy lan wax ñu message mooy njàngale sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. inna diina rasulullahi fiihi lana. xallul masaakili dunyaha wa uxraha. wallaay ndeysaan kon beneen solution amul. dañu xam ne maanaam tey pour ñu defar adduna. pour ñu jagal pénc. nañu dellu ci njàngale rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. nañu dellu ci njàngale yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan ngir bëgg a dugg ci émission bu tedd bi waaye émission bu màgg bi mën nga ñu woo ci numéro bii ñu lay jox di 78 116 82 38 78 116 82 38 boo ci wootee rek di nga mën a dugg ci émission bi mën ci barkeelu
waaye mën a taataan yiw bi ak mbokk yu baax yi waa ak mbokk yu tedd yi nga xam ni ñu ngi bàyyeeku ba Mbuur macha allah ñu teewlu suñu ustaas bu baax bi macha allah ustaas Cheikh Tidiane Meng macha allah aywa. tabaarakallaahu dafay doy sëkk rek. maanaam benn béyutu Seydil Hadji Malick. waaw si radiyallahu taala anhu mu résumé ci. wallaay ndeysaan maanaam wàll yi nga xam ne. tey benn bu ci nekk. ustaas nga baal ma ñu jël ku nekk ci ligne bi asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. asalaamaaleykum. aywa xam naa ni moom dina ñëwaat incha allah. tabaarakallaahu ma ne benn béytu Seydi Hadji Malick dafa tënk rek. maanaam jarul maanaam ngay seeti. déedéet benn valeur. boo ñàkk. nga di ko làmbatu ci keneen te delluwoo ci yonent bi ndax min kulli wasfin. hamid xaaza af'ala tafdil te lenn lu ci ne. dëgg la li nga ciy wut lii maqsadu nit ki mooy mu fexe ba. mu jël af'ala tafdil ja. dëgg la xasan baax na waaye ahsan moo ko gën. wallaay ndeysaan. min kulli wasfin. ndeysaan. hamidin hada af'ala tafdil raja ul baraya yawma mudday min kulli wasfin hamidin hada mustafa ya bahin raja ul baraya yawma soppiyen def leen ni wa kaana asjaa asqal naasi aqsanahum xalqan wa xulqan wa xayral xisbi wal imaam kulli wasfin wa amidin aada safaaya badil رجاء البرايا يا يوم مصطفى ما كان تحتاج تبينا سجاءته أهل المدينة سائل الليل فادعيهم من كل وصف وعميد عاد السبايا باخدي الرجاء البرايا يوم مجد ما شاء الله xam naa ni dina ñëwaat macha allah aywa oustaz tabaaraka bu ko defee waaw oustaz nga baal ma sëñ Cheikh bi fu mu nekkoon incha allah waaw Cheikh da mu ngi sama ruq rek man damay ñëw bu Mbuur fekk incha allah bu ko defee buñ ne xalqan dëgg la loolu xaasiye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam moom moo taxaw oustaz nga baal ma ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum salaamaaleykum waaleykum salaam. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay delloo ziar ci loolu ne. tur bi ak foo ñuy woowee. Cheikh Sidaati Aydara Diouf Mbour. Cheikh Sidaati Aydara Diouf Mbour. ana waa Mbour. kooku sama waay la. waa Mbour ñëpp a ngi fi ñu ngi leen di ziar bu wér. ñu ngi kontaan ci sa woote. émission bi kontaan nañ ci de am na solo. wallaay ñëpp a ci kontaan ndeysaan. sëñ Cheikh moomu suñu rakk la. dëgg la ndeysaan. ñu ngi koy ñaanal yàlla di nuyu oustaz Cheikh Mbengue. wallaay mi ngi lay dégg ndeysaan. di ko ziar bu wér a wér di leen ñaanal lii nii yàlla na jëm ci kanam ak. allahumma amiin waay amiin waay. télé bi yàlla def ci xéewal. amiin allahumma amiin. baat bi yàlla barkeel ko. amiin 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 amiin. wax dëgg fa yàlla xale bu baax la bu yaru. wallaay ndeysaan. gu joxe cër. dëgg la ndeysaan. waaw ñun nag ñu ngi koy topp fii si Mbour ñun ñëpp ñu ngi koy seetaan. wallaay ñàkk koo seetaan wóorul. wóorul de. maa la ko wax ndeysaan. ne ko waa Mbour kontaan nañ de. ñëpp a kontaan macha allah. jërëjëf ñu ngi leen di bàyyi ngeen àggale émission bi. merci beaucoup jërëjëf. jërëjëf tabaarakallaahu dañu naroon a def erreur bu rëy nag. waaw tabaarakallaahu ndax. suñu kilifa yi. ñëw ba toog
waaw plateau télévision. waaw ñëpp ak lay seetaan fàtte sa kilifa. ñoom ñu ngi lay kilifa yi ñu ngi lay seetaan loolu waaw kay ëpp na. au passage ñu ngi dugg Tiwaawan. fa dëgg la waaw ndeysaan nuyu xalifa bi. dëgg la ndeysaan tabaarakallaahu Serigne Babacar Sy Mansour. wallaay wallaay ak njabootu Seydil Hadji Malick yëpp. wallaay ndeysaan waaye particulièrement nag ñu jagleel. nuyoo ak ziyaara Serigne Mouhamadul Moustapha Sy. dëgg la al muxtafina bi asaaril abaay wal ajdad. ñu jël ku nekk ci ligne bi salaamaaleykum. salaamaaleykum allo waaw sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. salaamaaleykum. waaleykum salaam ñu ngi lay nuyu di la ziar. Oustaz Modou Fall. waaw sëñ bi maa ngi lay ziar tur bi ak foo ñuy woowee. Mbaye Seye Fass Delorme. Mbaye Seye Fass Delorme. ay waay Mbaye sama soppee ngoog soppee Serigne Babacar Sy baa ngi noonu. sama waa ji na mën naa la. wallaay maa la raw lu bari sëñ Mbaye. ah macha allah ñu ngi nii jàkkaarloog émission bi di seetaan. ñàkk ko seetaan wóorul. wax dëgg yàlla kontaan nañ trop. ñëpp a kontaan macha allah. xool yi sedd na Oustaz boobu tam lu muy toj am na solo lool. waay billaay ndeysaan wallaay ndeysaan. yàlla ko yàlla kàttanal gën a barkeel xam-xam bi. allahumma amiin. wax dëgg yàlla suñu xool sedd na trop. wallaay macha allah jërëjëf. nabi itam yal na leen yàlla sàmm macha allah. wallaay ndeysaan Serigne Cheikh Tidiane Diakhaté. waaw dama ni woon naa woote rek. ndeysaan sëñ Mbaye kontaan nañ trop ndeysaan macha allah di nuyu waa Fass Delorme bu yëpp macha allah. incha allah jërëjëf sëñ Mbaye kontaan naa. moom suñu soppe la nekk ku baax. ñëw na fii tagg fi yonent bi. macha allah ñoom ñii dañoo baax. ñun bu ñu ñuy dégg. wala ñu xam ñu. yàlla ak ñoom seen jëmmuy tedd yi la. ñi ngi koy nuyu bu baax oustaz. aywa ñu bàyyi la fi nga nekk. tabarakallahu waaw nuyu suñu sëriñ. dëgg la muy sëriñ Moustapha Sy al Amin. ndeysaan Ibnul Amin. Ibnul Amin. ndeysaan ndax ñun gox ba ñu ne. tabarakallahu jëwriñam lañ fa. dëgg la daayiratul muxtafina bi asaaril abaai wal ajdad. wallaay ndeysaan commission. dëgg la yore wàllu culturel. dëgg la tabarakallahu ci suñu loxo la ko teg. ndeysaan wóolu ñu lool ñuy tànkam di loxom. wallaay ñu ngi koy nuyu au passage. dëgg la ndeysaan waaye tabaarakallaahu di nuyu aima yi nekk ci Mbuur. wallaay waaye nag di ci beral suñu xarit fa tabaarakallaahu suñu séddoo. dëgg la muy Seyid Oustaz Ahmed Lamine Diakhaté. dëgg la ndeysaan alimul allaama. wallaay tabaarakallaahu nga xam ne mooy wayjuru Cheikh Tidiane Diakhaté. macha allah jërëjëf ndax lii tey bu amee mbaaxam la. wallaay ndeysaan kon ñu ngi koy nuyu au passage. macha allah bu ko defee ñu dem ci. ah maanaam baytu Seydi Hadji Malick boobu. waaw njàngat li. njàngat la dama wax ne. maanaam Oustaz nga baal ma ñu jël ki nekk ci ligne bi asalaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. yàlla na mu ziar. tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi wootee Mbour ma la Ibou Diop. Ibou Diop Mbour ana waa Mbour. ñu sant bu baax kay ñu si baax. tey de seet lenn si yéen ñoo fi nekk. wax nga dëgg kay. muy sama gars yi tedd yi ndeysaan macha allah ñu bàyyi la ak ñoom. maa ngi nuyu Cheikh Diakhaté. sëñ Cheikh mi ngi lay nuyu bu baax. waaw kooku sama waay la Oustaz Modou. dëgg la ndeysaan ñoo bokk grand place sa place bërëb ba may liggéeyee. dëgg la ndeysaan macha allah parfois sax ñoom ñoo fay ñëw wàcce seen bopp lool di ma jox ataaya may naan. dëgg la ndeysaan moo ko Cheikh Sidaat mi ay léegi mi woote léegi. ndeysaan ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. jërëjëf moom Ibou xam naa dina dellu siwaat bu baax. aywa incha allah bu ko defee tabaarakallaahu bu dee wàllu. xalq. dëgg la ma ne loolu jagleem la xaasiyam la. xasahullaahu. dëgg la bi sifatihi. yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam. maanaam melokaanam. waaw ni ko yàlla bindee. xalqiyam. loolu xaasiyam la. yonent bi li tax yàlla bind ko mu gën ñun ñëpp. waaw kay. waaw. faaqa nabiina fi xalqin wa fi xulqin. faaxa kawe na nabiina fii xalqin ci bind ci melokaan moo gën a rafet ñëpp. wa fii xuluqin moo gën a baax ñëpp jikko. walam yudaanuhu fi ilmin wala karami. imam Buseyri ne walam yudaanuhu jegewu ko kenn ci yonent yi ci 313 yi. kenn ci 124 000 yi. kenn ci 25 yi kenn ci 5 yi jegewu ko moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xalqan ci bind wa fii xuluqin ak jikko walam yudaanuhu jegewuñu ko fii ilmin ci xam-xam wala karim waxuma laa tedd nga. huwa alxabibu alladi turja shafaatuhu. kañ la ñuy xam yonent yàlla Muhammad Moodu. bisub njàqare ba. huwa alxabibu alladi
turja shafaatu. imam Bushayri nee na huwal habibu mooy soppe bi nga xam ne turja def na yaakaar bu ëllëgee shafaatuhu amram moom parce que moom la ñuy teg ci loxo am shafaatul kubra. li kulli hawlin min al ahwaali muqtaqami. ci bépp tiitaangeeg raj-raj loo bu xat ëllëg bés penc sayyiduna Muhammad la ñu yaakaar. muhammadun sayyidul kawnayni wastaqalayni. nee na ki ma lay wax ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sangu ñaari way di bopp yi muy nit ak jinne. wal fariqayni min urbin wa min ajami. ñaari firqa yi te mooy firqatul der bu ñuul ak firqa der bu weex sayyiduna Muhammad mooy seen sang. ana ñi bëgg sayyiduna Muhammad lana sabat qadru ayatu izaman. Moodu imam Bushayri nee na yëgal na sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doole ji ko yàlla defal bu ñu boole woon doole biiram ak jubiteem kon boo fekkee néew bu dee ci àdduna boo ko nee jógal ci barki yonte yàlla Muhammad mun a ñoo ket jóg. ahya ismuhu hiina yud'a daari sarrimami. nee na ahya dina dundal ismuhu turam yonte yàlla Muhammad turam ahya dina dundal ismuhu turam xëy na yut a jamono boo ko woowee daari sarrimami ci bammeel boo xam ne yax ya dañoo fën nga ne ko dekkil ci barki sayyidina Muhammad mu jóg. wa kulluhum min rasulillahi multamisun. dafa mel ni moo du tontu li nga doon laaja ngoog lan moo tax sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën ñëpp. kulluhum imam Bushayri neen ñoom ñëpp multamisun ñu ngi jële ci sayyidina Muhammad min rasulillahi ci yonent bi lañ jële multamisun ñoom ñëpp fa la ñu fàggoo li ñu am. xarqam min al bahri. waaye gis nga ba ñu jëlee la ñuy jël Moodu dafa mel ne xarqan yow mu tiim géej rek ngàcc ci sa loxo bi. dëgg la. aw rasam min ad-diyami. wala boog sax ma ne loolu man dama xër ëpp na de matul loolu dafa mel ni ñeerant ci taw waame. fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun. nee na gis nga gëneelu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak daraja ak màggaayam laysa lahu haddun amul limite. anhu fa yuriba naatiqun bi fami. anhu ci moom fa yuriba ba mu koy xam naatiqun koo xam ne day tudd bi fami ci gémmiñ mënta takk sayyiduna Muhammad. ana ñi bëgg sayyiduna Muhammad yaa sayyidal kawnayni yaa alamal huda. yow sayyiduna Muhammad yaay sangu ñaari way di ji bopp yi sayyidul kawnayni gis nga kawnu bi àdduna ak alaxira fu mu fenn doon yaay sang ba. yaa badira timmi fil wujudi alal mada. yaa badran yow mi nga xam ne yaay weer wi nga xam ne timmi baax na tummi baax na timmi baax na. yow yaa mat te sayyiduna Muhammad sag mat dara wàññikuwu ci. yaa baxra ilmillaahi yaa kandal ataa. yow sayyiduna Muhammad yow yaay géeju xam-xam bi waaye yaay ndambug joxe waay gi sayyiduna Muhammad yamunnu bila mannin. yaa baxra ilmillaahi yaa kanzal ataa. yow yaay géeju ndencu yàlla gi yow yaay borom géej gi nga xamee ne gi sayyiduna Muhammad yow rek yaay joxe tera. yaa durratal akwaani wa yaa qatiran daa. moom mooy perle jamaa bi nga xam ne al akwaan kawnu bi tey jii li koy leeral la ko melaxal la ko taaral mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi yaa kawkaban. yaa kawkaban yow bi déw bi faqal buduura. faaxa kawe nga al buduura mboolem weer yëpp. bi xusni. bi xusni ci taaru rasulullah. yaa mursalan. yaa mursalan yow mi nga xam ne yow li ñoon ni bil xaqi. bil xaq ci dëgg. dawman. daw man ngay aji sax. sarmada. sarmada ba faww nag. yaa naasira diini. yow mi nga xam ne yaa dimbali diine yow sayyidina alqawimi wa alihim. alqawimi diine ju dëgër ja muy islam wa ahlihim ak ñooñam ya. yaa saaxiyal kuffaari. yow yaa saaxi yow yaay ki nga xam ne yaa màng alkuffaar yéefar yi. kaasaatir rada. kaasaatin yow yaay aje lamb arrada alkande. bi kamaalatil afaaqi. bi kamaalati ci matal al afaaqi ci gox yi. kullu fadilatin. kullu fadilatin bépp ngëneel. wa tasarrafat. wa tasarrafat ak soppiku. lamma janaabuka. lamma li ci nekk mooy janaabuka gi sawet. xat badaa. xat badaa feeñ na. wa tabaasarat. wa tabaasarat di jonjoo. bilhamli. bilhamli ci ëmb. aminati rida. sayyidatuna Amina. wa alat. cheikh tabaarakallah. maqaaman faaxiran wa mumajjada. wa tayru sabbaxa aminan mustabsiran. waaw wa tayru bi ci bi xudumi zaatika yaa habibu wa garada. kookoy sallallahu alayhi wa sëñ sallam. Cheikh mi fan la nekkoon. ci ruq bi Cheikh mi ñàkk koo xam. macha allah waaw.
bu ko defee Cheikh wallaahi bég naa bégal nga ma ci yonti yàlla Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin yal na la yàlla bégal waaw. yal na la yàlla kontaane amiin yaa rabbal ñu ngi alamin leen di bég nag bu baax Masha xam naa li ma fi am ci message sax su ma ko liiree du sotti du sotti dëgg la parce que waa Mbour gépp a ngi réagir ci YouTube bi alhamdulilah maa ngi gis ñoom Ibou Diop ñoom ñëpp ñi ngi réagir macha allah macha allah daal bëri na ay nit ñi nga xamante ni daal ñi ngi réagir di kontaan di leen ñaanal alhamdulilah waaye nag yaakaar naa bàkk nañ yàlla bàkk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàkk maam Seydil Hadji Malick si radiyallahu taala waaye nag dañoo war a wàcc nag ci ki nga xamante ni nag ñun ñëpp ñoo judd ci ginnaawam te gisuñu ko te koo ci waxal mu ni moom la gën dëgg la muy Cheikh Seydi Aboubacar sëñ Babacar mooy borom bone kaare bi sëñ Babacar mooy kan mooy borom sàkkare yàlla bi sëñ Babacar mooy kan mooy borom li d'honneur yi sëñ Babacar mooy kan mooy borom li sixaama sëñ Babacar mooy kan ana soppey sëñ Babacar waa Jama TV sëñ Babacar mooy kan sëñ Babacar mooy bàyyi Sidi Jamil sëñ Babacar mooy kan mooy bàyyi Sidi Jamil sëñ Babacar mooy kan mooy maami sëñ Mansour si Jamil sëñ Babacar mooy kan sëñ Babacar mooy bàyyi borom daara ji sëñ Babacar mooy kan mooy bàyyi Serigne Cheikh Tidiane sëñ Babacar mooy kan mooy bàyyi Al Amin sëñ Babacar mooy kan mooy bàyyi Serigne Pape Malick sëñ Babacar mooy kan mooy Abuna sëñ Babacar Abou Bakrin sëñ Babacar wa in kaana sëñ Babacar mooy kan fil xabri sëñ Babacar mooy kan radina sëñ Babacar mooy kan bi sëñ Babacar cheikhan sëñ Babacar mooy kan ila sëñ Babacar mooy kan akhiri déeri sëñ Babacar mooy kan Modou Fall maa ngi lay bàkkal Seydi Aboubacar sëñ Babacar mooy kan xalaalaki sëñ Babacar mooy kan jawul xalbi sëñ Babacar mooy kan yaa tayra xubbi sëñ Babacar mooy kan fa biidi sëñ Babacar mooy kan bi xayrin sëñ Babacar mooy kan wasfiri sëñ Babacar mooy kan asadat tayri sëñ Babacar mooy kan il est la lanterne sëñ Babacar mooy kan des docteurs sëñ Babacar mooy kan du savoir sëñ Babacar mooy kan il est la source sëñ Babacar mooy kan des deux mers sëñ Babacar mooy kan la shariatu sëñ Babacar mooy kan et la haqiqa sëñ Babacar mooy kan un grand homme sëñ Babacar mooy kan n'est jamais connu sëñ Babacar mooy kan dans son propre pays sëñ Babacar mooy kan si vous ne le connaissez pas sëñ Babacar mooy kan waa Jama TV si vous ne le connaissez pas sëñ Babacar mooy kan je vais vous le dire sëñ Babacar mooy kan il est beau sëñ Babacar mooy kan il est bien sëñ Babacar mooy kan il est gentil sëñ Babacar mooy kan il donne de l'argent sëñ Babacar mooy kan sëñ Babacar l'homme au sourire légendaire sëñ Babacar mooy kan l'homme au bonnet carré sëñ Babacar mooy kan à 55 centimètres sëñ Babacar mooy kan l'homme qui n'a jamais troqué sëñ Babacar mooy kan son manteau vert sëñ Babacar mooy kan fa minal buxuuri sëñ Babacar mooy kan ihtartu sëñ Babacar mooy kan bahral kaamili sëñ Babacar mooy kan kamalihi sëñ Babacar mooy kan fi madhi cheikhi sëñ Babacar mooy kan alkaamili sëñ Babacar mooy kan wa warista minni sëñ Babacar mooy kan ma yauddu sëñ Babacar mooy kan musajjilan sëñ Babacar mooy kan li riwayatin sëñ Babacar mooy kan wa dirayatin sëñ Babacar mooy kan tasjila sëñ Babacar mooy kan cheikhul khalifa Babacar Si jël na ndam mam yaay borom leeri mam khalifa Babacar Si jël na ndam waa Jama la ñi waayal mam khalifa Babacar Si jël na ku ndam fi gën a bëgg sëñ Babacar sa loxo bi ca kaw Babacar Si jël na waa ndam Mbour géej la ñi waayal mam khalifa Babacar Si jël na ku fi ndam gën a bëgg sëñ Babacar sa loxo bi ca kaw Babacar Si jël na ndam khalifa yaay borom leeri ya khalifa Babacar Si jël na ndam la borom leeri ya borom leer yi borom may
maye xalifa yaay borom leeri maam xalifa Babacar Si jël na ku fi gën a bëgg sëñ Babacar sa loxo bi ca kaw Babacar Si jël na ndam maam yaay borom leeri maam xalifa Babacar Si borom leeri yee borom leeri yee lay lay la laawoo weeru mars bi yaay borom maam xalifa Babacar Si jël na ku fi gën a bëgg sëñ Babacar sa loxo bi ca kaw Babacar Si jël na ndam la wa innani qad kuntu min ahlin daari alindare wa maskani bi ala daari andari andare isnani wa arba'una qul dakal adad kalada lil ummati sanil khaytak izarum tal madal madarum tal madal izarum tal madal madarum tal madal izarum tal madal khaliya Babacar Si jël na ndam mam yaay borom leer ye khaliya waa xam naa macha allah buñ ci doon maye. buñ doon maye ci Serigne Babacar Si. dañ naan rek. mani Cheikh Seydi Aboubacar Si. si radiyallahu taala anhu. ñun duñ ko xam. déedéet. ñun ñoo judd ci ginnaawam. te gisuñu ko. dëgg la. waaye koo wax rek. mu dëgmal Cheikh Seydi Aboubacar Si. ñun bu dul woon Serigne Babacar Si kenn duñu xam. ñun bu dul woon Serigne Babacar Si. kenn duñu nawloo. ñun bu dul woon Serigne Babacar Si. duñu xew bañ naan xewi. dëgg la. moo ñu defar. lenn ci njabootam ñoo ñu defar. ñun sëñ Babacar Si la ñu am. dëgg la. ñun gisuñu keneen ku dul sëñ Babacar Si. ñun ku ñuy jàpp nañu jàpp ngir Serigne Babacar Si. waaye ku ñuy bàyyi nga ñu bàyyi ngir Serigne Babacar Si. te xam naa ni kenn du ñu bàyyi parce que soppee Serigne Babacar Si kenn du ko bàyyi. déedéet. ñu war a jëm nag ziar général. ziar général ba nga xamante ni ku defaru foofu lañ la defaree. ñu dëgmal ko di la 20 avril. di ñaan yàlla mbokku taalibe yi. ak mbokku jullit yi. ñu xam ki ñuy fekk kan la. muy Serigne Babacar Si. góor gi nga xamante ni. lenn ci njabootam moo nekk fii ci ginnaaw. di Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha moom mi nga xamante ni. newul kenn. salaamaaleykum. waaye nee na ñëpp waaleykum salaam. dëgg la. ngir mbaaxam. ngir wilaayam. ngir nitu yàllaam bi mu doon. kon nag bu ñu fi jógee. war a ànd ak convoi bi. ñu ñaax taalibe yi. ñu yaru. ñu ñaax taalibe yi. ñu am teggin. ñu ñaax taalibe yi. ñu am sutura. ñu ñaax taalibe yi. ñu dollu doon taalibe. parce que booy xool. réew mi jaxasoo na. te ñàkk a doon taalibe Serigne Babacar Si jamono ji wóorul. waaye ñàkk a bëgg njabootu Cheikh Seydi Aboubacar Si jamono ji wóorul. di ci cité kenn. di Serigne Babacar Si Mansour. ci li ko yàlla may. ci wilaaya gi mu am. ci mbaax gi mu am. ak ni mu yéenee dëkk bi jàmm. kon bu ñuy fekk góor gu mel noonu. wala bu ñuy fekk góor gu tedd gu mel noonu. nañu defaraat toogaay yi. yeesalaat pas-pas yi. wanewaat yar. wanewaat teggin. wanewaat fulla. wanewaat fayda. ñun njabootu maam Seydil Hadji Malick yar lañ ñu bàkkee. ñàng lañ ñu bàkkee. ñàngale lañ ñu bàkkee. waaye nag nekk taalibe lañ ñu bàkkee. yàlla nañu yàlla def dëggi taalibe Serigne Babacar Si. yàlla am na ko sañ na ko mën na ko. te yàlla nañu ko yàlla defal. ci barki Serigne Babacar Si. barki démb lañ génn ci weeram. war a fekki ko waat ko. ci waawan te ziar boobu noonu. ku sa affaire narul baax. doo fa dem. waaw tabaarakallaa waaw ku saas ñu bàyyi la. foofu lay dama ci doon sof rek. macha allah waaw foofu lay duggee rek. parce que Cheikh Mouhamadul Mansour. est-ce que borom daara ji. wallaay ndeysaan. dafa def ay abiyat ci moom. ci maanaam maqsad bi di ziyaara. dëgg la. dane rek zawrul xalifati Cheikh may ma tuuti. waaw zawrul xalifati. Cheikh après nga may ma ci Cheikhuna Tijaani de. waaw zawrul xalifati. man xam naa damay cax prono. waaw zawrul xalifati. yuxnil murida. est-ce que. maanaam ziyaare Serigne Babacar Si rek zawrul xalifati. dëgg la. yuxnil murida mooy maanaam taalibe bi li muy wutti. wallaay ndeysaan. maanaam moo xam bëgg-bëgg bu mu mënti doon. ci kaw suuf. ne su ko fasee. ziyaare Serigne Babacar Si moo ko koy may. mais nag Modou Fall. loolu lay fekk ci li nga wax. waaw am na charte. am na charte.
man zaarahu bi salimil qalbi. wallaay ndeysaan. Sëñ Mansour nee na. waaw man zaarahu bi salimil qalbi. lan mooy salimul qalb mooy xol boo xam ne xol bu mucc ayib la. waaye xol bu dal la. xol boo xam ne. maanaam xam na dayob ki muy fekki. ba mu tënk ay cëram ci wàllu teggin ak comportement. mu ne man zaarahu bi salimil qalbi naa la mu nan ci nit ku ne li ngay wër ci àdduna mooy dajeeg sa mébét. mébét mooy lan. mooy say projet li nga projeté. man de bëgg naa nangam man de bëgg naa nangam loolu li la koy may nee na ziyaara wàll yu tedd woowu muy Sëriñ Babacar. wallaay ndeysaan. boo déggee Baye Mbaye Donde. wax na Sëriñ Babacar si tey bi mu làqoo tey moo raw. ndax ñaari làmp lay niite. dafa am li ñuy tuddee maanaam. al ayat. ak al ayat. waaw. ak al izam. est-ce que. muy ñaari wàll. muy ñaari wàll. bii. mooy cëru àdduna. gis nga wàll yu. su génnee àdduna. dëgg la. wala taxsabanna allazi qutilu fi sabilillahi amwaatan. wallaay ndeysaan bal ahyaa. dëgg la. li waral loolu mooy. maanaam dafay dañuy am benn force mystique boo xam ne. day des ci àdduna ba tey. daf ciy des ba léegi. waaw. loolu jàngat nañ ko ci benn ziar général. am benn chauffeur boo xam ne dafa ñëw ak otoom. ba sës raw du góor gi. dëgg la. Serigne Abdoul Aziz Al Amin. wallaay ndeysaan nekk ci néegam di nelaw. foofa la ñu ko waxee ne. la yëg am ci xaatif bu ko dikkal ci nelaw. ne ko diw dey otoom bi sës na ma lool. waaw mu jóge foofa wàcc ñëw wax ne diw ku moom oto bi na ko randal dafa sës góor. moom demul dafa làqu toog di ñu seetaan. Sëriñ Babacar si suñu jëflante boo ko bëggee gis. wala nga bëgg xam kuy sëñ Babacar. xool ko si xolu doomu aadama. waaw moo tax xool boo dem Sëriñ Babacar moo fa nekk. moo tax Sëriñ dañ ko waxtaanee. moo tax Sëriñ ragal payte dafay xañ a wërsëg. oustaz nga baal ma ma ni. ragal payte dafay xañ a wërsëg. dëgg la. ñun suñu xool sëñ Babacar a si nekk. radiyallahu taala anhu. ñun xooluñu keneen. li xale yi naan ñun toppuñu kenn. ñun Cheikh Seydi Aboubacar si la ñuy topp. lu ñu ci góobee gar ko. ñàkk ko topp ci réew mi wóorut. ak fii réew mi toll. ñàkk topp Serigne Babacar si wóorut. yaa ñu doy. waaw. yaa ñu doy Sidi Aboubacar. Bakarek Daraman. yaa ñu doy doo seen morom. yaa ñu doy. yaa ñu doy Sidi Aboubacar. Bakarek Daraman. yaa ñu doy doo seen morom. waaye xalifa di géej du siyaa ngi baw doo seen morom. wane nga ay melom jëfe nga ay solom doo seen morom. mooy l'islam bi yaay ki ko yoo tariixa bi yaa ko yoo. adduna ak yëngoom jëfe melom doo seen morom. waay mboolem ku baax. ay waajo sil na bay def leen ni ci xalifa mboolem ku baax jo sil na bay leen ni ci xalifa mboolem ku baajo sil na bay may du seen moroom. waay xandoor bu demee saw si waar duri bay sa ngëm. ndaxi tukkal bu ko mbaam si fi defu ngi moroom. daje bay ndërëg gaynde jana doo seen moroom. waay nañ yeewu xam ni buur laaw mooy seen ay mbiram. jébbal këru bu ko neexe leen may doo moroom. waay xutbul wara macha allah oustaz. xam naa li ñu amoon ci waxtu bi nag ñu ngi ñuy signalé ne li duuf si nag li xajul ci cin li. te la nga xamante ni dafa neex te du doy. loo ci am doy loo ko. ñun ak yéen du yam fii. dañuy jàpp journée ba nga xamante ni. dañ fiy ñëw. waxtaanee Cheikh Seydi Aboubacar si. te dama leen di jox. dig daje Tiwaawan. ci rawdu Serigne Babacar si. incha allah am nañ fa plateau bi xam dañ ko fay def. incha allah boo leen ñu fa fekkee. incha allah dinañ leen wane ni ñun amuñu ku dul Serigne Babacar si. soobee yàlla maa ngi bëgg maa ngi kontaan nag. macha allah ci lii nga xamante ni nag. tey moom ngeen fii def. macha allah bëri naa ay invité. waaye sama émission bi tey. émission mënul mel ni moom. parce que lu tax. ñi fi ñëw. tarbiyu moo leen fi andi.
wax lu baax ak jëf ju baax dëgg la circonstance yi ñëw bi mettoon woon na waaye tey mi ngi mel ni fii ngeen jóge wallaay dëgg la parce que ni ngeen ñëwee loolu lañ ci yëg tey dama daf sëñ Cheikh man daf ma bett parce que lim fi wax parce que junjoon nga ma ko ñi war a wax waxuñu dëgg la waaye tey ki war a wax a ñëw wax macha allah kooku kan la Cheikh Mbengue parce que li mu wax lii rek la suñuy kilifa di xaar ci ñun wallaay Cheikh maa ngi bég maa ngi kontaan te maa ngi yeesal sama pas-pas si yéen incha allah dana maa ngi yeesal sama pas-pas si yéen dana gën a yaatu te di ngeen ma jaral ma déplacé wu ak rajo bi ak télé bi ba Mbour dana gën a yaatu yow ngeen waxtaan ak yéen parce que jar ngeen ko dana gën a yaatu parce que nit ki ci li ngay yëngu ñu ngi fay taxawal ay bés yoo xam ne mani bés yu am solo incha allah nit ki ci li ngay jaayee lay jaay ci li ngay yëngu ci nga mën a wane sa bopp dëgg la incha allah te dafa jaadu ñu mel ni yéen nit ñi xam leen incha allah parce que forme bi ñuy wayee léegi dafa doy waar doy na waar te wallaahi alazim ku dégg seen baat xam ni yar rek a am solo ak nekk taalibe ak jàng rek a am solo macha allah man de li ngeen fi wax ba daan naa am ay invité waaye sama émission tay bi nekk na émission bu ma gën a neex macha allah ci année bi jërëjëf Fall jërëjëf parce que kontaan naa bëgg naa waaye ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj parce que waxtu bee ñu tënk tabarakallahu liñ bëgg a waxtaan nag xajul ci journée xajul ci bés xajul ci benn émission dëgg la wallaay dëgg la alhamdulilahi rabbil alamin waaw kon Modou ñu ngi bëgg rek tabarakallahu ci plateau bi dëgg la wax dëgg yàlla comme ni ñu koy waxee toujours rek daa iman am na ay yoon yu bari yu muy am fa tabarakallahu ci yoonu mel waaye damay wax ne rek njàngale xajul ci 1 heure de temps déedéet xajul ci 1h30 wallaay ndeysaan njàngale dëgg xajul ci loolu déedéet tabarakallahu dafa laaj waxtu yu yaatu déedéet waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin li arab di wax ne al isharatu takfi liman aqal junj daal doy na borom xel bu ko defee tabarakallahu ñu ngi nuyu suñu kilifa diine yi tabarakallahu comme ni nga ko waxee mbooleem xalifa yi nekk ci Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara waaye teg ko ci loxo suñu kilifa nag muy Serigne Babacar Sy Mansour waaye beral nuyoo nag fa tabarakallahu Serigne Moustapha Sy Al Amin fa tabarakallahu ak mboolem daayiratul muxtafina bi asaaril abail wal ajdad xam naa ne ñoom ñëpp ñu ngi suivre émission bi jërëjëf wallaay ñëpp a koy si lu bëree bëri waaye nag tabarakallah ma noonu la ko yàlla dogale waaye di nuyu suma goro at xaana moom mi nga xam waaw ndeysaan at xaana ñaa sama copain suma xarit tabarakallah tey dañoo xuloo ma ak moom nga xam ne yàlla ngi dogal xam bi ci moom la ko yàlla dogal ni muy ku baax nag tabarakallah di sant it jërëjëf sama njaboot gi ma àndal macha allah waaye di bég ci ñoom lool jërëjëf tabarakallah di sant suñu doom ji nga xam ne moom indi muy Mafal tabarakallah sama doom la bi ma ko waxee rek tegu ci baat yàlla na ko yàlla sama oto dafa nekk en réparation mais mu ne ma amul benn problème inshallah balaa nga fiy jóge yàlla nañ la may oto wala boo demee yàlla na nga fekk ñu may la allahumma amin ya rabbal alamin amin Fall ñu bokk jërëjëf merci beaucoup kon jërëjëf ñëpp di leen xam naa ñu bàyyi asalaamaaleykum wa rahmatullah moom macha allah def naa ko sama nabiyee alhamdulilah joxeel sa kàddu gu mujj waa tabarakallahu ñu tënk xanaa Modou di njëkkee ci yow ngërëm gi la tabarakallahu di la sant bu baax di la gërëm macha allah ndax tabarakallahu ginnaaw ba ñu fi wàccee ba léegi wallaay ñu ngi gis ay kanam yi yanj wallaay yoo xamante ni ñemeloon nañu dëgg la ndeysaan tabarakallahu ñu ñëw ci plateau bi di Jama TV dëgg la ndeysaan di nuyu tabarakallahu xadara ba ñu bàyyeekoo muy tabarakallahu daara madrasatul bayaan wa tabayun dëgg la ndeysaan muy suñu wayjur imaam Ahmad Lamine Jaxate wallaay wallaay di ko ñaanal yàlla tabarakallahu yàlla na yàlla yokk wéram jërëjëf yàlla dolli suturaam amiin ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf nuyu suñu yaay suñu bàjjen ya fa nekk waa kër gi yëpp ziar leen tabarakallahu macha waaye nuyu bu baax ñi ñu àndal daal Mortala fu ñu jëm rek ñooy ànd dëgg la ndeysaan dafa yor groupe comme ni ma yoree groupe sëñ Mor dafay ñëw sax insha allah tabarakallahu dafa yor groupe comme ni ma yoree groupe waaye disponible lool fu ma ko woo rek jërëjëf ne man dama laa bëgg ngir yonent bi jërëjëf macha allah ma ñëw jërëjëf tabarakallahu di sant ñëpp ñu seetaan jërëjëf sant Sidaat bu baax mi jërëjëf Sidaat Aydara Diouf ak Ibrahima Diouf ak ñiy seetaan ñëpp te nekk Mbuur tabarakallahu nuyu suñu sëriñ nag nga xam ne nu ñu mel rek moom la jërëjëf macha allah tabarakallahu li ñu xam yëpp moo ñu ko jàngal jërëjëf di ñu jàngal ba pare di ñu ñaagal jërëjëf tabarakallahu sëriñ bu mel noonu yombul jërëjëf yàlla ko yàlla fay yiw amiin darajey Sayyiduna Muhammad amiin jërëjëf jërëjëf nag bëggoon naa la wayal Cheikh Tidiane waaw xam naa nañ bàyyi ba ñuy tëj incha allah jërëjëf macha allah aywa maa ngi bëgg di kontaan bu baax a baax di santaat bu baax a baax ñu ñuy doon teewlu ñëpp ak mboolem waa Jama TV ñu ngi leen di sant bu baax di leen nuyoo di nuyuwaat bu baax a baax ki nga xamante ni tey nag moo ma sponsorisé sama émission bu tedd bii ci verre yi rafet yi ma takk di waa Salixat business nekk fële ca Parcelles ci tali Soxna May bi
tey xool verre yi ma takk xam ne rafet na ginnaaw yàlla ak ñoom. seen numéro téléphone di 77 548 75 85 boo fa demee rek fekk fa sunu kilifa gu tedd gi macha allah wala boo fa demee rek fekk fa ki nga xamante ni mooy Serigne Saliou mu defal la lu rafet macha allah di santaat ñëpp di gërëmaat ñëpp di leen yëgal conférence bu takkusaanu Sayyiduna Muhammad bi nga xamante ni Hadji Mansour Thiam moo koy def muy Thiam Sono fële ca Pikine deuxième robinet di le 13 avril incha allah sëñ Mansour Thiam nag mboolem ku bëgg yonent bi bu wootee war nga ko fekk parce que rajo mi neex yooyu dina bégal ñëpp ci yonent yàlla Muhammad di yëglewaat tàkkusaanu say Baye Jamil bi nga xamante ni waa daayira amal ñoo koy amal fële ca Yaraax ci ndigalu Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy Jamil di nuyu kilifa ga sëñ Pape Modou Niang bu baax a baax a baax moom mi nga xam ne mooy président bi di ko ànd ak mboolem waa Yaraax wala mboolem ku baax di leen nuyuwaat bu baax di leen gërëm di leen ci woo bu baax di nuyuwaat nag bu baax a baax sunu sëriñ waaye sunu ndijaay waaye sunu goro Mawlaaye Mamadou Alaaji Diallo di nuyuwaat nag bu baax a baax sunu ndijaay sunu goro sunu sëriñ Mawlaaye Mamadou Alaaji Diallo nekk fële ca Fatick di def gàmmoom gi nga xamante ni chaque at da koy amal di le 10 mai di le 10 mai incha allah fële ca Fatick quartier Pël ga moom Mawlaaye Mamadou Alaaji Diallo nag bu wootee ñëpp war nañ ko fa fekk ngir wilaaya gi ko yàlla may ak nit ku yàlla bu mu doon di ci wootee bu baax a baax di ci woo jullitu yàlla yëpp képp ku naan asadu an laa ilaha illallah wa asadu anna muhammadan rasulullah ñu ngi la ciy woo bu baax a baax di ñaan yàlla nañu yàlla may fekkeek tal oustaz Tafsir Gaye mu seetlu bi moo koy waxtaane xaaj ngañ mbaay ak mboolem ku bëgg yonent bi ñooy nekk ci wàllu wayya di ci woo jullitu yàlla yëpp ak waa Jamaa TV yëpp bàyyiwuñ kenn di leen ci nuyu bu baax di leen ci sant naat bu baax di leen ci gërëmaat bu baax a baax mboolem ku ñu doon seetaan nag ñu ngi lay bëggee di la nuyu bu baax di gërëm nag Cheikhouna Sall mi nga xamante ni moo ma def leader bi ma doon mboolem lu rafet mboolem lu baax nga gis ko mosoo ko yàlla ak jëmmum la ci jàllaabe yu rafet yi ci mbaxane yu rafet yi ci dàll yu rafet yi nekk fële ci Dakar Faidherbe moom Cheikhouna Sall di taalibe Serigne Touba bëgg alquran waaye bëgg yonent bi àndoo ko équipe ba yëpp ñoom Hadj Basirou Sall macha allah ñoom ñëpp yal na leen yàlla defal jàmm ñoom abo ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee bu baax di leen kontaanee bu baax di sant waa Jamaa TV bi baax a baax di nuyu sunu DG Hadji Wuri di ko ñaanal yàlla yal na ko yàlla kàttanal waaye yal na ko yàlla sàmm waaye yal na ko yàlla barkeel ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di kontaanaat bu baax a baax rek di santaat ñëpp di gërëmaat ñëpp waaye di leen fàttali rek li nga xam ne xam naa ni jullit yëpp fàttewuñ ko muy gàmmu gi nga xamante ni sunu goro sunu sëriñ sunu baay sunu lépp di Mawlaaye Mamadou Alaaji Diallo nekk fële ca Fatick quartier Pël ga di gàmmu gi nga xamante ni chaque at day am muy gàmmu gu rëy Sénégal gépp di ko bàyyi xel muy le 10 mai incha allahu rabbi di amee fële ca Fatick di ci woo jullitu yàlla yëpp képp ku naan asadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah ñu ngi la ciy woo bu baax a baax moom suñu baay la suñu sëriñ la suñu goro la suñu lépp la suñu nijaay la ak mbooleem njaboot gi rek ñu ngi la ciy invité bu baax a baax di ñaan yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm alaaj Tafsir Gaye mu sell mi mooy yor wàllu waxtaan wa xaaj ngañ mbaay mu sell mi xaaj ngañ mbaay mi nga xamante ni bu tàggee yonent bi mu neex moom mooy nekk ca wàllu animation ba di ci woo jullitu yàlla yëpp di ci bégal nag bu baax a baax ki nga xamante ni nag mooy sama goro tante ayu jàlla mboolem ku ñu doon seetaan ñi ngi lay teewlu ustaas yi nekk yaraax yëpp ñu ngi leen di bégee di leen sant bu baax di leen gërëm di nuyu mboolem nabien bi nga xam ne yaa ngi weewoo fële ca yaraax maa ngi lay sant bu baax di la gërëm di nuyu ustaas Mbay Haji Wuri bàyyiwuñu kenn mboolem ku toog ci télé bi rek di ñu seetaan ñu ngi lay nuyu di la gërëm di nuyu suma yaay bu baax a baax ak sunu waa kër di nuyu suma mag Papa Diaw sama waa kër Baye maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu waat nag bu baax a baax nag ki nga xam ne mooy sama soxna Lalla Aysa maa ngi koy nuyu bu baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla na ko yàlla sàmm waaye yàlla na ko yàlla barkeel yàlla na ko yàlla aar moom njaboot gi yëpp yàlla na leen yàlla sàmm defal leen jàmm barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen jox dig daje ajjuma bii ñëw ci beneen émission wala ci yeneen oustaz wala ci yeneen nabien yàlla nañu yàlla may dégg ak topp may ñu fekkee ak tal ci barke yonent yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam Cheikhuna Tijaani. يا أيها الشيخ إني في محبتكم فان كمتروك ملح ذاب في الماء شيخ تجان يا روح روحي ويا أملي يا قوت قلبي ويا ديني ودنياي شيخ تجان شريف ومن لي بأستاذ ألوذ بوردي يقيني يقينا كل هول بموردي شيخ تجان شريف ومن لي بشيخ دي علوم عذيرة يطهر أدنى سر ذا المرسد شيخ تجان شريف يا أم جلال يا أم لك ماي يا ربي يا جروي يا شيخ تجان سروغي موي تبو يا أم غميسلين يا ورسقياتي اسكي شيخ تجان سروغي موي تبو يا خوياتي ري ak ay wilaaya ki may yow Cheikhu Tidiane yónneen ba tàllal na baaraamu digam baaraam ba seses di wax ci sa ruum ak ruum lu kee maane nee na la warlu naa la lii ku la gëm te am ja pas-pas bu dee tabbiri duwaan mboolem wali man naw naa leen fa yàlla bu wér gannaaw ba jaayante na ak Cheikhu Tidiane kon Jama TV Olovar xanaa lii doy na mbégte xanaa lii doy na tegtal xanaa lii doy na yaakaar soobu yoonu Tidiane ya Cheikhu Ahmadu Tidiane no salimina cofeel gi doola foofe waadi noxma naa defon laabal ma bilma macha allah jërëjëf waay oustaz kontaan naa de kontaan naa trop waay yal na yàlla fay ñu كل من سمع صلوا على